grand. Je sais que c'est bon. Il a fait ce que je veux. Je sais que le boy n'est pas là. Mais il a fait tout ce qu'il a fait avec la femme. Je vais vous laisser parler de l'affaire et de la commissaire. D'accord. Mais si vous voulez parler avec la femme, je peux classer le dossier. Ok. Je vais parler avec la femme. D'accord. Mais boy, comment est-ce que tu es? Boy, Hassan est là. Hassan? Tu sais Lai? Lai. Lai Faye. Ah, Lai? Oui, Lai Faye. Lai, mon papa est boy? Mon papa est boy. Ah bon? Oui, mon papa est boy. D'accord. Je vais lui porter plainte. Ok. D'accord, maintenant je vais parler avec eux calmement. Comme tu dis, expliquez-les. Maintenant, si je suis venu, après je vais faire le signe. Inch'Allah. Ok, merci. Content. Ok, merci beaucoup. Allez, ciao. Sa papa wala say ñuy yay na kay wuy ki wa comment c'est aja. Salam alaikum. Monsieur Fay. Diop, crèche. Nous sommes les diars. Diop. Nous sommes les diars. Ça va bien. Je suis venu à la diam. Sante Yalla bu baax. Jerejef Diop. Jerejef. Bon, au fait, police de feu sank sama keur. À propos de sa dom bi, Hassan. Je pense que ya ko jour. Waawa, Hassan sama dom la. D'accord. Voilà. Donc dama def erreur parce que dama tok sama bir sa di lek mango. Je dégg sama pitax yeungu. Je génn di xol lan la gis ko mu nek ci ginaaw buntu bi may wax ak mom nak rendre-moi compte sax ka ni ma ngi yor pakat lolou tétal ko mané won nak na fi jaar demande len pardon excusez-moi xam nga mbiru xalé yi mom numu démé rek waye deug nekh yar mu lu excuse mom mat ko sax amul problème non dafa fekk xam nga li koñ bi di wax yépp dégg na ko té yo xam nga ni man julit akal la té lima def je sais que titel nako mën na ci jëlé traumatisme mani won nak na fi ñew expliquer len lolo waral ma indalé park bi ak plate bi voilà té mom sax war na ma gis bi ma yéen voilà crèche Diop lolo amul ben problème affaireu xalé yi gis nga manam ñom ñoo démé mo démé nonu rek té excuse bi mom mat ko ñun ka ñoo wara excuser wu. Hein? C'est surtout l'affaire de la police. Pas de problème. Bon, madame, je suis en train de vous parler. Je suis en train de vous parler. Je suis en train de vous parler. Mais je suis en train de vous parler. Parce que madame Aïda, c'est ma soeur. La crèche, je suis en train de vous parler de la football. Je suis en train de vous parler parce que je devrais venir dans votre maison. Mais regardez, Inch'Allah, je vais vous parler. Il n'y a pas de problème. Bon, allez, Hassan, c'est bon, hein? Allez, on va. Merci. Ok, merci beaucoup. Diop, allez, Diop. Madame, merci. Allez, merci. Allez. Hey, dama les souhaité. Gis nga mu may togn. Attan yow am nga lo wax. Yow gatcha gi ma tek ni fa la koy waxe. Assan am nga lo wax yow. Je ne sais pas. Je sais que tu as juste un travail. Hassan. Hassan. Hassan, c'est ce que tu fais pour 7h. Depuis 7h, je suis là. Hassan. Je suis là. Je suis là. Parce que si je suis là, mes clients, je suis là. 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 Mais Hassan, Adja a fait une composition. Tu l'as appelé, si tu l'as fait, tu peux l'appeler? Je l'ai appelé à lui, je ne peux pas l'appeler. Je suis venu à la maison. Mais toi? Moi? Hassan, tu as regardé à l'heure? C'est mon papa. Hé! Hé! Ah, ton papa, tu es là? Ton papa, tu ne m'as pas dit. Ton papa, tu devrais être là. Hé, tu es là, tu es là, tu es là. Parce que tu es là, tu es là, tu es là, tu es là.
tax nga na da ngay tekkal sa bop ak sa papa ma ngi bay ba nga ñew du gar ci neeg bi te nelaw doto ko defati wa adja adja gënal tangalal ma ki bi ma corona bi te bu mu xam nak xamna ni duma len topé di ngeen ma ray Papa, tay sungo na ma wara def composition do mu jox pass. Pass. Anze. Sama ya dal dim liggey. Ba demal dama mu jox la. Hassan. Hassan. Ba ana ko fegi. Jeexal. Jeex. Ba demal dama say mu jox. Net pot nak net na la jox nga jënd pot deeng nga dol ga ay way wëñ ma rek mom yeah non sama papa ne na nga jox ma xaar su pass na lay comporter xaaral est ce que man yor na wëccu sa adja yeah dama jox na fa taxi wa ngani ay aji fooy nga de aji mi fa nga jël taxi aji man mi sayay dang ma mësa gis mo jël taxi xalé bu ndaw bu tolé nga da nga jël taxi e xolé bu ma yëngal de yaay ma sama xarité han ñom ay auto lañuy jël wala ay taxi dum may sa pour ben yon ci anem wuy aja yow nit nga aja teen ni nga jël car rapide wala nga jël bus wala nga jël tata bu lo ci neex nga jël bu ma waxat wax pass taxi ma koy joxe wala kan ma koy joxe bu ma yëngal de bu yëngal sama tension bi da sama papa mo ñëne mo nga jox ko mu jëndé ko baat café ah yé paré guma ci ki yow tek ci nga di ko café wa yow sa papa mom day nelaw rek ba heure bu mu ko sentiré rek mu jox té néna yow du nan café Touba café Touba lay nan wa batay baxna téel am téel téel ni nga jëndé ko bel esti café ci boutique baat café la ma wax wa yow may jënd wala sa papa jënd asan téel jënd ko ben esti ci boutique bi nga jox ko mu nan é téel ni é téel jug len sa dem len kuy ba de ko xamne nelaw rek nelaw ba xolam fet samuyé Sam tay xana fi nga fana fi la fana lan la dama seyon waay kan dem suñu gal nga nek sék sa papa est ce que ñu ma daq dedet sama ya sax nek fa sama papa kasse fa nek kan dem nga nek lu la def dar da ko dox ki da xif xana gëmo yalla gëmna yalla way gënuma xif bu mo ngi legni da ko dox sama hajim samba ndek nga bu su legi nak da nga juk dem dara ja jang adja demal ci bir nga may ko ciep ak sukur mu yobale ko deng nga
yalla nga dem maka amin asan may dem way do ma nya hal ma jox sama xadibu terario asan asan aja tégal pot bi té nga ñew tégal pot bi té nga ñew Assam, qui se sert d'un corps de tir, mou d'or le tir. Niga wa ni je ne suis pas d'accord. Du tout, hein? Attends, ma camarade, noy wa ke mom, wa de te guiné. Yo def nga geste bu rafet. Partage, julit, da fay dimbali ko tané. Gis nga nit boko tané dang koy dimbali. Lolou la suñu borom wax, té dina lolou la bëgg. Motax contane na ci geste bi nga xamanteni mom nga def. Dañ ci am tiaba gor gor lu leen na han te yow tamit may nga ko ndjel ben do sunul sa postes na doli ko rek du lo wañi dara han yow xam amana chaque jour nga lek bu jour te du ko ci fek mom mi mi sumul li nga ci lek bu mu dess touti mom beug na do ko may yow tamit fi nga nara nek nak di lek comme ça ay gis nga ko mu ngone faax mel lu may baña wax non nga beug mel han gagner hein moi tout l'endé mais quand même c'est bien ni il faut partager j'aime bien du non hein wara ma baye gaduna wara ma baye gaduna papa bu ma baye le redni aduma mamar xana jangato way sama papa mo le mo xaar bu deewen mu duggal mo privé lay mangi privé fan wa yow bo yow mi nga xamantene bo yow mi ma feuna teer amo kay ba pare nga bëgg boxlé mangi la ngay fay wa boy ana xaliss bi boy da ci len condamné bi ñu sé do ma nit man dama ko soxla okay doy lan okay doy yow ya gëna xam boko tuñ ci tournant bi fé yow kama la wax boko tuñ yow tournant bi nga xam né 3 jours mo ci dess amuñu entraîneur amuñu xaliss nga nan dañuy bok ma tuñ ñu nan dañuy bok boy xass ma nga dem ñi xaar ba dañeen mo am ni ni ñu xol ba xam dina mat boy faté wona la sa faté ñu ñu suñu jaar boy pap akaba neenam sax pardon pap bax la nga re pap deful le boy kon pap bi day wax do bako ma entraîner ngon na fa dem ngon bi pass suma démé du ma sa la xop dama dem wax ko bi pass dina bax boy li tax asan di denc xaaliss bi tamen téw mo ah boy bu faté boy ñu nga faté won waaw dañ ko faté wat ah ñu faté wat ko waaw ah kon kay votel mamar sa loxo ci kaw votel asan sa loxo ci kaw amé kon nak hein mamar hein asan 2 asan trésorier ba dayen fat sama mam néna alternance bu am alternance mo ci top bo lu re sin bu mbiri la wad sa mam la xana mo jour sa papa boy kan la école de la fin de la solidarité OK kan def Kralay be kralay li lan la ni yow me xolam ma sa bir bi kralay me wala tok ci galle bi ni rek comme ça soxna ci tecc le do genn mais gennal xabi mais sa ma dara mais legui da ngay xamni nak ma suis père de famille ba pare ak njabot gi am nga birima yow père de famille njabot gi bayma way nga nan man ay dama yor njabot medina mi ngi toj medina mi ngi toj sa gambi han ñom fali mbagn fali bay fali tu ñom omar sow ñom ara ñom madian joy ñom debet ñing ñom padara njay boy tafando way sa boy tafando boy boy bu baax way te kra ko la ni nga mel boy wa nga na man ay dama njabot ma ay je ma femme mes enfants man may 20 gos wa yow nga may wax lan me kra delu sil me kra mi ni nga xam delu sil mi ngi la kapi assalam alaykum Eh ma chérie, Aïda, ça va bien? Yameli. Oh, mes grains, yow yaangi dundu. Mais je sais pas comment faire.
buma amul ku melni yow duma takat la lay wax ni gran yow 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 anami jox ami de xam nga de bëggon nañu quoi mais yalla mom sey paken la quoi bu ne day té rek tay tay quoi waxuma lolu sax quoi mi borom loxo bu saf bi hein yi bu fa nak ma saf loxo grand ki mais ça maintenant fer ci bu bëgg bi pépé soubi tay mom wa dugul pépé soubi da ngay nuggi wa yi ñaar du ma dugg seen digënté yow ayda xam nga birima yow sa way na non duma ci dugg non biri xam nga yow birima ndeké liñ koy gëjë gis yépp guiné la nékkone gis nga dafa ni ciëpp sénégal rek commencé di ñu wër di ñu wër laté ba tay ji mi ngi ni mu né fi la ji yandu non biri xolal birima yow la nga bax suma way nga suma rakka ju bax nga non il faut que ma wax ko bien tu es un homme bien quoi té est ce que xam nga ben affaire gis nga gaay medina bima fa quitté ba ñew fi amul kenn ko xamné tek na fi tankam buma tassé ak ñom nandu ñu non waw suma tassé ñom xam la néw fi dafa sori quoi mais yow suma xarit nga suma doomu nday nga suma gaayen nga kan moy sa gaay wa mais biri wa sama wa biri dañu yaga nak de né yow dama la soxla fekk ma ci bi i soxna ay da borom loxo bu saf bi mais bu mo fadi ji pepe soubi de ma ngi fi oui ma xam nga lolu amul ben problème légui ce qu'on va faire bayil ma dem ji soxna ci après mu ñëwaat légui nak amul ben problème sois à l'aise quoi la yow xapil bay ma xé rek ma ngi fi ayda akko na tok loxo be sa Omar yow lan mo tax jangi wo yow ni tay jango ni le ya mana fenn yow téré bi gis nga dang ci gis kenn ci suba bu xalé yépp dem nañ jang yow fo né di wër di taxawala ko téndé fa la du dugg lu ci yéne bala nga jek dina ko wax sa yaa xoma noy def ak sa moy burkina bi ko sol ba ma ngi jéngal le li du moy burkina chelsea buga zeli ko ngi boyo barki rasulullah bo sagul entraîneur nga don yo don jour mala fat bay bagat diet ci lima dal de yena mako tek sama ñeen timir yeen li tax na ñak billahi di ngeen nako fay dem len rek boy boy xamako fi ki jaay kërëm oh Knows that he
The captain of Senegal has to score. Aliou Cissé. And the Cameroon have won the Cup of Nations. تصادوا وتخلصوا وتتحسم البطولة لصالح الكاميرون يصدها اليوم اليوم صاد الكورتين ويضيع فرصة أكيدة والمدرب هيكذب كلا دو ماور ماور لاي جاي سمايا مومن خاتي نياتا لا مي فرا خانا دا فا ناو داما دون ñaar bié sétal dama don dox mu wad ci rigol no boy da ngay plané même na mëna yone nga xol ba sa xaj di rek wakay amela xol sa sa la fiora ci da ma may jox fior est un écart gap que cela fior mo benen moné quoi ni nga may jox 500 bon 500 que cela fior mais en fait que carte gap la fior quoi fi amul banque quoi dé lay baye démé moy 700 aram nako géré quoi nga nuyul ma sawal gal hein bëgg ñal la jox boy 500 né dama jox boy ya ñame yalla 500 la jox boy ba ci xali nak boy ani xass bi nak500 la ma jox mi ngi ci biti daf ñuy dégg dé mo xam na ma dégg ki jël sa fukki junni ne mess ku ko wo téléphone du ko jot mu jël puissam ne ko racc fay kenn xamul fu mu nekk mu dox ba xolam seen ñew naan guiné bi sa wo la nekkon way yow sa yu da nga faté ni yow fukki junni 40 000 man mi manku ma mala ko don natalel ayda nit kenn du ko toroxal ki ñew na woor ñu ba ñew yenn sunni waru loko toroxal est ce xamalen mbam su lu wexé nga wexuko yaak moma yam mbam nga lay sa yow wax nga deug da xam nga nak alal boko liggéeyu pour nga djéggolé ko day yomb wayé man mi ne ci naaj bi tay man nambé suba ma ton ganna suba ma maynes liggéey ba sama loxoy lak ñul kuk xamna li valeurul xaaliss yow gis nga livre yi ngay lire ay ñom Mamadou Diop ay ñom Mandela ñok ay xoma Koromak ñoñu dañ dan liggéey di doan sen dool di jox sen njabot ñuy lek deug la nanguna sax nak di liggey di jox sama njabot deug la takuma or takuma peureum waye pour liggey jox kenen moy lek birima mi yor xoma 20 dom ñenti jabar bu yele xalissam yobbu ko ca bar ya nané ko ba mandi ken munu ko gis a dedet kok mo du lek sama xaliss waxuñu lol bul debordé tam nga sa ñuy waxtaan ñaari baat ñett rek nga wax sama ñakum liggey waaw ay ñow daw way parce dama wara ciar pa séti tutank yi quoi ba birima xolal damay waxtal ak soxna si rek touti mo ñu déss rek may ñu touti rek birima nuyu sen wa kër té nga bañu gungé mëna dañuy waxtan ta noppé guñu mais kra la yoro fofu ben ticket wala pièce rek ok yoro 1000 abal yoro 1300 la yor 300 waaw baxna baxna 300 baxna baxna Biri. Biri. Wa me xare teb na ko na nga deug deug. Oh galay, ba na ben arrêt la rek. OK. Mais xolal. Wa amu problème? Non, sa numéro portable man tay dama sama portable dama yegol rapide ñu laal ko quoi. Biri ma galay amul téléphone. Ba benen yoon nuñu sen wa kër. Wa me. A chéri Aïda, les pièces sous. Mais dina jara pour bébé soubi. Non. كان رايحين يطيروا كان رايحين يناموا في الارض ويبوسوا بعض ويرقصوا لكن كله
mbaadu seytane day bëgg dugg suñu digënté mbaadu sa xel day bëgg faté li ci tout sa xol ma solo man bulu la jaaxal ci ma ya ma dan wax lu defar am nga ma upp doole lu ko yaax xarit sama delo sil so xel mi way kañu joko lo fi gis ba